képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Malal maa ngi fi ak Malal Junior ci antenne bi Malal dina diis. dina diis waaye sant yàlla. bu baax sant yàlla xam nga boo ñàkkee di jullit. ñàkk yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. di taalibe ñàkk Serigne Touba ñàkk Seydi Hadji Malick. ñàkk. kilifa yooyu. boo leen ñàkkee bii bu ñëwee. kuu bi dana metti rek waaye du tere nga xam ne sunu borom bi ki daan def rek moo defati ki dénkaane woon moo jël li mu dénkaane woon ki able woon moo jël li mu able kon dañuy koy sant ci jël gi mu ko jël waaye mu jële ko fi mu ko war a jëlee ñu ñaanal ko nag mu mottalee ndawam ci aljanna ñu jox la kàddu gi nga nuyoo mbokk yi jàllanteeg ñoom du yomb ndax bu ñuy joxe xibaar bi fii la ñu fekk man maa wax sax Jo Maron ñu arrêté journal bi mais mënu ma woon boobu ñëw si antenne bi di wax donc dama dem toog fenn parce que dañu wax ñuy soo amee lu la naxadi su la fekkoon nga taxaw da ngay toog bu la fekkee nga toog da ngay tëdd ba nga dal surtout su lu mel nii dalee si suñu kaw mooy Alaaji Ndate mu jóge fi mu nekk nit koo xam ne nag soo ko xoolee rek jërë ngay gis sant yàlla alhamdulilah macha allah nit boo xam ni man mosuma ko gis mu mer mukk ndeysaan te lu nekk lañ koy teg fii si kër gi kaay def journal de sport kaay def xalam kaay def lii toujours rek def siy nekk ba minuit 1h il est là à faire son travail te dafa feebar ñëpp xamoon ne dafa feebar mais mosuñu ko dégg mu jàmbat lu mu métti soo ko xoolee rek dafay reetaan suñu daan reporté match fii dañ saa rek daw rek dugg fee taxaw xool ñu ree rek génnaat donc métti na trop mais sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah yal na ko yàlla yërëm amiin yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla teerul boppam mu bañ a nekk ganu malaaka mu sàmm ko te jéggal ko atte ko si yërmandem amiin yaa rabbal aalamiin te yàlla sàmm njabootam si ginnaawam amiin yaa rabbal aalamiin amiin te ñu gën a rafetal diggante bi wallaay ndeysaan parce que xamuñu fu muy demee déedéet bu ñuy xëy si fii daal soo di ñëw ku ñu waxoon ne dañu tàggat na te jóg déedéet moo tax alhamdulilah ñu sant yàlla diis na waaye nag ñu sant ko sunu borom subhanahu wa taala Abdou loolu mooy li ci nekk kilifa yi xam naa ni ñu ngi njort ni dinañ leen am incha allah ñoom ñëpp dañoo kawute mu mel ni ku mel ni Hadj Assane Gueye mi ngi ci yoon bi di ñëw parce que tamit këram la li xew fii la xewee ca këram la ñun dañuy nekk fii wéttali ko kër gi këram la te moom xam na lan la Ndate doon représenté moom moo gën a jaxasoo ñëpp bu dee ba Hadj Babacar Fall kadalika ñëw Hadj Ndiogu Diène tamit kadalika bu ñu xam ni yàlla itam kenn mënul xëccoog moom arab yi dañuy lépp ñu ne idal maniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamimatin la tanfaw bu fekkente ni bii dee moo wax ne moo aye leneen loo indi rek da ngay gën a yokk waaye du tere li xew-xew kon nag Ndate amul moroom nit ku baax la woon nit ku nga xam ne li ko suñu mbokk bi waxee léegi Malal Junior nit la woon koo xam doon wax mukk déedéet toujours mi ngi ci góorgóorlu mi ngi ci def lu baax et nañ ma woolu Oustaz Ndiaga Seck ñu jéem ko jot moom tamit bu ko defee ñu xool ñoom ñëpp ñu yëg ko ñu jàllanteeg ñoom incha allah ndax ñoom Ndiaga ñëpp parce que ñëpp laa maloon jàmm ba mu nekkee Thiès buñ mosoon di dem Tivaouane wala ñuy dem Touba dal këram jaar fa soxnaam di daw nekk ci suñu service xale yi nekk ay tout tànk di daw ndeysaan yooyu yëpp ay yu ñuy fàttaliku la kon nag Hadj Ndate moom moo fi bàyyi ko moo tax ñu dagg suñu programme te jaar na ko ndax nekku fi woon ku sonnal nit ñi déedéet nekku fi woon ku sonnal nit ñi dafa nekkoon ku nga xam ne am ak ñëpp jàmm am na benn jingal bu ñuy teg bu nga xamante ne digganteem ak Mamadou Mbaye Garmi bi ko Mamadou Mbaye Garmi di wax naan ko Ndate ndax xam nga li ci daw Safa ak Marwa
ndax mu ne ko maa ngi jéggalu gis nga de maa ngi jéggalu pour wane ni nit la woon ko oyof kon nag alhamdulilah mais Mamadou Mbaye Garmi wax ko ni ko yàlla bu mu la ump ndeysaan moo tax keroog ba ñu dajee mu armal di daw taf safa ak marwa naan ko lii de Mamadou Mbaye Garmi ndeysaan ñaanaloon na la ko kon nag alhamdulilah rabbil alamin maa ngi fi ak Malal Junior ci antenne bi Malal dina diis waaye sant yàlla bu baax sant yàlla xam nga boo ñàkkee di jullit ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taalibe ñàkk Serigne Touba ñàkk Seydi Hadji Malick ñàkk kilifa yooyu boo leen ñàkkee bii bu ñëwee kuu bi dana metti rek waaye du tere nga xam ne sunu borom bi ki daan def rek moo defati ki dénkaane woon moo jël li mu dénkaane woon ki able woon moo jël li mu able kon dañuy koy sant ci jël gi mu ko jël waaye mu jële ko fi mu ko war a jële ñu ñaanal ko nag mu mottalee ndawam ci aljanna ñu jox la kàddu gi nga nuyoo mbokk yi jàllanteeg ñoom du yomb ndax bu ñuy joxe xibaar bi fii la ñu fekk man maa wax sax Jo Maron ñu arrêté journal bi mais mënu ma woon boobu ñëw si antenne bi di wax donc dama dem toog fenn parce que dañu wax ñuy soo amee lu la naxadi su la fekkoon nga taxaw da ngay toog bu la fekkee nga toog da ngay tëdd ba nga dal surtout su lu mel nii dalee si suñu kaw mooy Alaaji Ndate mu jóge fi mu nekk nit koo xam ne nag soo ko xoolee rek jërë ngay gis sant yàlla alhamdulilah macha allah nit boo xam ni man mosuma ko gis mu mel mukk ndeysaan te lu nekk lañ koy teg fii si kër gi kaay def journal de sport kaay def xalam kaay def lii toujours rek def siy nekk ba minuit 1h il est là à faire son travail te dafa feebar ñëpp xamoon ne dafa feebar mais mosuñu ko dégg mu jàmbat lu mu métti soo ko xoolee rek dafay reetaan suñu daan reporté match fii dañ saa rek daw rek dugg fee taxaw xool ñu ree rek génnaat donc métti na trop mais sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah yal na ko yàlla yërëm amiin yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla teerul boppam mu bañ a nekk ganu malaaka mu sàmm ko te jéggal ko atte ko si yërmandeem amiin yaa rabbal alamin te yàlla sàmm njabootam si ginnaawam amiin yaa rabbal alamin amiin te ñu gën a rafetal diggante bi wallaay ndeysaan parce que xamuñu fu muy demee déedéet bu ñuy xëy si fii daal soo di ñëw ku ñu waxoon ne dañu tàggat na te jóg déedéet moo tax alhamdulilah ñu sant yàlla diis na waaye nag ñu sant ko sunu borom subhanahu wa taala Abdou loolu mooy li ci nekk kilifa yi xam naa ni ñu ngi njort ni dinañ leen am incha allah ñoom ñëpp dañoo kawute mu mel ni ku mel ni Hadj Assane Gueye mi ngi ci yoon bi di ñëw parce que tamit këram la li xew fii la xewee ca këram la ñun dañuy nekk fii wéttali ko kër gi këram la te moom xam na lan la Ndate doon représenté moom moo gën a jaxasoo ñëpp bu dee ba Hadj Babacar Fall kadalika ñoo Hadj Ndiogu Diène tamit kadalika bu ñu xam ni yàlla itam kenn mënul xëccoog moom arab yi dañuy lépp ñu ne idal maniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamimatin la tanfaw bu fekkente ni bii dee moo wax ne moo aye leneen loo indi rek da ngay gën a yokk waaye du tere li xew-xew kon nag Ndate amul moroom nit ku baax la woon nit ku nga xam ne li ko suñu mbokk bi waxee léegi Malal Junior nit la woon koo xam doon wax mukk déedéet toujours mi ngi ci góorgóorlu mi ngi ci def lu baax et nañ ma woolu Oustaz Ndiaga Seck ñu jéem ko jot moom tamit bu ko defee ñu xool ñoom ñëpp ñu yëg ko ñu jàllanteeg ñoom incha allah ndax ñoom Ndiaga ñëpp parce que ñëpp laa maloon jàmm ba mu nekkee Thiès buñ mosoon di dem Tivaouane wala ñuy dem Touba dal këram jaar fa soxnaam di daw nekk ci suñu service xale yi nekk ay tout tànk di daw ndeysaan yooyu yëpp ay yu ñuy fàttaliku la kon nag Hadj Ndate moom moo fi bàyyi ko moo tax ñu dagg suñu programme te jar na ko ndax nekku fi woon ku sonnal nit ñi déedéet nekku fi woon ku sonnal nit ñi dafa nekkoon ku nga xam ne am ak ñëpp jàmm
am na benn jingal bu ñuy teg bu nga xamante ne digganteem ak Mamadou Mbaye Garmi bi ko Mamadou Mbaye Garmi di wax naan ko ndax xam nga li ci daw Safa ak Marwa ndax mu ne ko maa ngi jéggalu gis nga de maa ngi jéggalu pour wane ni nit la woon ko oyof kon nag alhamdulilah mais Mamadou Mbaye Garmi wax ko ni ko yàlla bu mu la ump ndeysaan moo tax keroog ba ñu dajee mu armal di daw taf Safa ak Marwa naan ko lii de Mamadou Mbaye Garmi ndeysaan ñaanaloon na la ko kon nag alhamdulilah rabbil alamin. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.